waaleykum salaam Boubacar Diallo léegi la xibaar bi wadd ñu jot ko ci source sûre ki nekkoon président Tchad Hissène Habré xam nga ne keroog ba léegi dafa amoon Covid ñu am information génn àdduna. maanaam Hissène Habré décédé na dafa amoon xamoon nañ ko condamné woon ci prison bi mu ngoon maanaam fale ca Mamel. dafa am Covid dem nag jabaram def ba di communiquer pour informer sénégalais que Hissène Habré dafa am Covid te journaux yi bind Covid bi daf ko saxawoon sonal léegi ñoom confirmation source sûre que Hissène Habré génn na àdduna maanaam Covid bi yóbbu na ko décédé na. En français. Voilà, nous venons de l'apprendre à l'instant que Hissène Habré, ancien président tchadien qui a été condamné au Sénégal, qui a purgé sa peine au Mamel, était testé positif à la Covid-19. À l'instant, nous apprenons de sources sûres que Hissène Habré est décédé suite à cette maladie, à ce virus pandémique à ce virus qu'il a contracté en prison. Donc sa femme hier avait sorti un communiqué qu'elle avait envoyé à la presse sénégalaise et presse internationale pour dire aux Sénégalais que Hissène Habré était testé positif, il était un peu âgé. Hissène Habré donc est décédé aujourd'hui.